diiru xalifa ak Cheikh Abdoulaat lépp moog sëñ Abdou Khadir ko ànd moo tax 11 mois la ñu rawantee mu ne sama ànd ak moom goppal ak ëllëer benn bis nag sëñ bi ñëw bustaan maa ngi siyaar waa bustaan lu ma am bustaan laa ko amee sëñ Moodu ni ma jëlal añ bii ànd ak sëñ Siidi ak sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir ngeen yut sëñ Ablaat añ maa yenn ndab la maa ko yenn bañ yegsee mu ni yenn leen ko kii li mu yenn daa diis ñu yenni ko ñu toog ma daal raam ba dend ak moom ma dama gis sëriñ waxuñu man ma daal dend ak moom ma ne ko sëñ Moodu ne yaa sëñ Abdou Khadir benn ngeen mun ma dëgg la de man ko nee na teraanga jëmi teral sëñ Abdou Khadir nag ca bustaan la la indile sa wàll ci añ bi mun ma am na ci tawfeex de añam bi da laa yéene boobu ñett fan yi muy noppalu si ci kër Karim Fall mu ne Ndakaaru laa jógee nii waaye lii lay waaye nee ko ginnaaw takkusaan ma fekk ko ca tool ya ah ma Amidou nag looloy affaire ndax soxna moom sëñ Bamba moo jiitu ca tool ya sëñ Abdou Khadir di ko ganale sëñ Abdou Lahat ñëw Mor booba kondir sëñ Abdou Lahat ñu fekk sëñ Modou ca guy ga sëñ Modou jóg daw Mor boobu saañ ko oto bi sëñ Abdou Lahat ni ko bu ko dawloo bu dawloo Modou ñu yegg si ñu ni kat ci bunt bi sëñ Abdou Lahat dugg soxna moom yi dugg sëñ Modou dugg ñu ferme bunt bi sëñ Modou ni ma bu kenn jàll ma ne ko ku ma rëyul du la fekk ci biir xanaa ku ma rey nag ñëw fekk la ci biir yow waaye ku ma rëyul rek du ñëw de mun ma wóol téel ne tuuti sëñ Modou génn sëñ bi tàggoog moom ba sëñ Abdou Lahat wàccee nag looloy affaire sëñ Abdou Lahat dañuy cëpp rek waa wut sëñ Abdou Khadir mu ne kaala nga palit bokk ko fii keroog laa jëkk a gis bopp neen ma yuuxu ca kaw ni laa ilaaha illallah sama waa ji magam ñëw na muy bëxit kaala gi fii la ko bokk man la woo di ni ma Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mu ne bi ko kenn kàddu ko jox loxo ku ko gis saajo faju nañ ko xool rek ñu xool sëñ Abdou Lahat mu ànd ak moom dugg ca biir ne tuuti nag sëñ Abdou Lahat di génn maa ngi dégg mu ne ko Cheikh Thioro Daaru Salaam day nelaw na waaye xanaa suba lañ ciy jublu sëñ bi dem sëñ Abdou Khadir ni Cheikh Thioro de ba ñuy jàng alxuraan dafa ma ne woon damaa ragal bàmmeel dama ko bëggoon a ñaanal taxawu ko ñu ne ko yoon wi dafa sori toj ji bari na mu daal cee yónnee ñaan Alaaji Lo ak sëñ Moodu ñu dem mu julli yor ba noppi ma dugg ci saal bi mu ni gàllankoor nañ ma ba mënumaa jullee Cheikh Thioro la mu ragaloon rek laa ko bëggoon a fangal ma ne ko yow de Mbàkke loo bëgg yàlla def ko benn oto ni pii mun ma génnal loolu nuru na wata kilifa de ma génn muy Mercedes bu ñu balande xaw ma ku ne ci biir ma làmba loxe ba mu génn sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir mi génn tànkam ni sëñ Baaga Daaru Salaam ne kenn du ko jullee te ñëwut ñu jawale bot yi mu sol bot yi dugg ci oto bi ni léegi ma defal ko la mu bëggoon ñoo di weeree ba mu wàcc ñoo di weeree ba mu wàcc mu te buy dugg ci oto tànkom day jooram bii lay duggee nii lay duggee sëñ Abdou Khadir du duggit ni faax toog déedéet day cogoon boo dee nag moom mu dal ca kaw waaye du wéeru daa ragal yàlla xamul fu ko yàllay fekk mu dem jullee ko ñëw summi ko mi ngi yëlam bu mi mu ni Cheikh Thioro la mu bëggoon defal naa ko tey li gaa yi gën a ragal xam coow li nag bari na waaye ñu bari ñemewuñu néew yi buñ ko jullee sax dañ koy dànd waaw moom day naan daagañ ba tim la xadim borom nit ñi mamar sali Chine ba bale si bir sëñ Mbàkke maamam waa jàngoo wàcc ma daan naa la wóorul ku daan kaw ngay féete bax daat nag laa ko waxoon ne ko yent jukko yi kenn fekku la ci mun ni ma nii ni ma yu mu doon man ko làmmiñu musta juum xol bu amul kiñaan biir bu musta lekk riba cër yu musta faat waxtu mun ma yent yooyu rek doy na tagg làmmiñu musta juum xol bu amul kiñaan biir bu musta lekk riba cër yu musta faat waxtu yónni na ma it maag Abdou Guèye fii ci Tëngéej ku ñuy wax Pape Diouf Ngalendu dafa nekkoon préfet Mbakke yoroon soxna suñu naan Oumy Ndiaye buuna ndeke tàggoo nañ sax bu yàgg mu dégg ni Oumy Ndiaye gaañoo nag mu ne nañ mu jox nu ñetti junni maag Abdou Khadir ni dem leen Tëngéej jaaleel ma ko ndekete Pape Diouf a jëkk a faatu ba nu yegsee ba nu ko laajte ñu ni moom de dawul dibéer ju jot bu nekkee Mbakke daana yéendoog sëñ Abdou Khadir mais moom faatu na bu yàgg ñu bàyyi fa xaalis ba fekk ko Mbakke de ko njuum mu ne ana Pape Diouf xaw ma nu ma ne ko ma nga fa nu toog mu ñàkk Abdou Guèye ni ko moom kat
ndekete ba mu faatoo yàgg na mu ne targanal jublu penku ni kon de ma dimbali ko ma ne ko léegi lañ koy doog a dimbali Cheikh Abdou Khadir mooy Serigne Touba te nag amidun réew mi ak coow li bari na waaye sëñ Bamba rek kay sëñ Bamba. foofu laa bëggoon a ñëw bala maa ñëw ci sëñ Xaadim ndax am na lu ma ko armeel koo xam ne dañuy tudd di tudd sëñ Touba ni ko sëñ Ibrahima waxee ngay jug di taxaw jib néew ne xaaral ma dimbali ji ko kon kooka ca kam jóge kookaay kan ki mu jógee mooy lu kenn xamul ki mu jógee moo sauvé Sénégal bi Allemagne yi tojee France dafa naan café France a fëx ñu leen foo jëm ñu ni dem ci Sénégal ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba ni ko Allemagne yaa nga fa rek génn nañ ñu ña ngay naan café dañoo bëgg soldat su dem te la yeble soldat yi ba ñuy dem mu taxaw seen biir léeg-léeg mu lañ bat kenn ci kanam sëñ Bamba indi ko ci ginnaaw léeg-léeg mu jël kenn ci ginnaaw indi ko ci kanam ca la demee bay bëgg a kabar seen seex yaaba bàyyi samba yàlla ca kanam mu jàpp ca palto ba indi ko ca gannaaw ndax Cheikh Moustapha la demaloon seex yaaba dem na ba ñëw Mourou Moustapha la tudd xadi borom nit ñi mu kabar ñu ne ko loo jublu ci lii mu ne ñii dem te ma kabar ñu ne sama kanam bu ñu demee dañuy faatu ma bëgg leen a jullee ku faatu tàbbi àjjana yéen ñi sama ginnaaw da ngeen ñëwaat da ngeen mucc ci bal yi loolu sëñ Abdou Khadir ko ma sa wax ji li jënge ngi may dégg waa bustaan ngi may dégg pël yaa dem ca daara ja fetal dongo ya bisu màggal ñu daw ñu wax si ko mu ne bu ñu fayu waaye benn bal du leen rey ba màggal ga jàllee nag sëñ bi ñëw bustaan gane sëñ Modou ñu ànd muy wër daara yi ba yegg ca daara yëpp pël ya doon fetal sëñ Modou ni ma wàccal nee ko daara ji la pël ya doon fetal ma ñëw mu wàcce weer bi man ko sëñ Modou ne daara ji la pël yi doon fetal mu ni tibbal suuf jox ma ñu tibb suuf mu ni Modou ana pël ya nag mu ne ko tuum nañu kat sëñ Modou laa biir soo meeg gàtt yeeg ngan gi lu ci bari ñoo ko fi indi mu ni suuf sa yàlla